maanaam ay soppat da caa dugg ay xalaati doomu aadama dugg ci ñu dégg nga jël ay mbiri xalaat yoo xam ne mbiri xalaat doomu aadama rek la ñu def ko muy diine loolu nag bi xam-xam juddoo nag màbb loolee daanaka loolu tax na nit ñi amatuñ ngëm-ngëm boobu ci diine nga xam ne ñu leen jàngale woon mbir yi day mel ne lépp ci misaal bi ñu gisee microbe yu sew yi nga xam ne mooy sabab feebar yi biñ ko découvrir ñu bari ci moo yàq seen ngëm ci at yooyu ndax booba église bi da leen a xamaloon ne day nga xam feebar ñoom suñu borom la moo xam ne moo ko def ngir nag maanaam ñi nga xam ne dañuy mooy yàlla nangam te boo ma saa mooy yàlla bu bëggee njëkkal da nga dem ci église bi nga joxe xaalis waa jafa ne waxal ne la yow moom léegi jëgal nañ nga xam ne li ñuy wax sakku la wóoraan nga xam ne ñëpp na kayit boo xam ne nga xam ne yow sa bakkan yëpp jëgal nañ la ko léegi nag biñ demee ba gis ne microbe yii nag mooy sabab kii ñu ne kon église bi dañ doon naxal ñu bare bari seen ngëm tàmbali yëngu seetlu nga ne mu wax fekk microbe yooyu yàlla ci jaare def feebar maanaam lu ci amit tey teewul ci yàlla bàyyi ko loolu bari na loolu maanaam waxoon naa ci ginnaaw ne église bi xam nga ci ay fukkeelu xarnu ak juróom daanaka liñ jàppoon ñoom mooy adduna bi suuf si mooy digg adduna bi xam ne jant bi yëpp dañ koy war te loolu xalaati Aristote la Aristote benn philosophe la boo xam ne moom la église bi jël léegi nag ñu demee ba ki ñuy wax Galileo ak Copernicus ay gars yoo xam ne ñoo njëkk gis ne li ñuy wax ne suuf si mooy centre mbir mi léegi demul noonu ñoo ngi jàpp ne sax jant bi mooy centre mooy dikk moom yëpp dañ koy war xam ne ñu njëkk a wax loolu fii ñooñu dañ leen a rey fii yaa ngi dégg Galileo moom daa yoroon télescope boo xam ne moom ci lay xoolee biti xool bi gis na nag suuf si kat du digg mbir yi mooy jant bi léegi fekk boobu église bi ñoo am doole ñu rey ko ngir xalaatam yooyu moo dafa juyoog li église bi jàpp ak li kilifa diine yi jàpp liñ demee nag ba xam-xam di gën a yaatu ba gis ne loolee ñee ñu reyoon waxoon nag fi ne mooy dëgg fi ne ci la ñëpp daanaka def maanaam révolution contre église bi maanaam ñëpp ñëw contre maanaam église moom yi mu wax dara taxaw ci ndax moom luñ ci xool duñ dem ba découvrir gis ne day wuuteeg li église bi doon wax seen lu wax mais nga li ko war a mooy église boobu xalaat maanaam lañ ca doon gëm mbiri doomu aadama loolu mooy indi jafe-jafe léegi nag tubaab yi Europe ak tubaab yi mën nañ ne foofu lañ jaaree bañ diine ci misaal foofu lañ jaaree bañ diine contre diine jàpp ne diine dëppoo tax xam fekk am na diine yooyu xëy na moo dëppoo tax xam waaye lislaam moom bokkut ak yooyu diine ndax lislaam li suñu mën a wax ci Alxuraan daa leer nañ mooy wala taqfu maa laysa laka bihi ilm maanaam loo xamul bu wér sax waroo koo topp ci lislaam ndax sañoo def mbaa nga jëf mbaa nga gëm loo xam ne tegul ci xam-xam wala taqfu maa laysa laka bihi ilm loolu la suñu borom wax kon lislaam foofu doo wutee yeneen diine yooyu ñoom xamuñu diine lislaam dañ xam mooy diine yooyee noonu moo tax bi nit ñi demee ba yenn mbir xam-xam buñ ko gisee ñu weddi te nga am far waa église bu weddi wala diine ji te loolu lu bare bare la masalan borom xam yi njëkk nga xam ne ñooy scientifique yi njëkk ak borom xam yi daa gëstu ñoo ñëpp ay nit diine lañ ku mel ne ki ñuy wax Ishaq Newton moom ku gëmoon la ndax moom bokk na ci ñi nga xam ne sax ñoo soppi adduna bi ci wàllu xam-xam la mooy moom dafa jàppoon adduna bi ak lii am ni suuf see yi biddiw yooyu noonu mi ngi mel ne ab montar rek boo xam ne dañ ko réglé bàyyi montar xam ku ñëpp montar yi amoon dañ koy réglé may ko ci am bàyyi ko muy dox moom nag wax ne loolu nag moom montar bi maa adduna bi noonu la demee yàllaa ko may ceen bàyyi ko te ba montar bi da nga am ceen gi jeex mu mayaat ko ceen nga xam ne moom yàlla mooy def saa yu dee ba mbir mi sax mu kii ko nga xam ne kon moom bàyyoon na xel yàlla waaye ginnaaw ñi topp ci ginnaawam ku ñuy wax Laplace lañ ko waxee kanam moom bi mu ñëwee la ne moom ginnaaw maanaam ceen boobu may li ñuy wax tudde may ceen mën nañ koo firi ginnaaw mën nañ koo firi ci xam-xam kon yàlla amatu ci wàllu ci nga xam ne kon daanaka foofu la maanaam fukkeelu siècle ak juróom-ñett
siècle yi nga xam ne dañ ci doon wedd yàlla moom te loolu lépp li ma ko waxee léegi maanaam la ko indi mooy diine ya nga xam ne ñoom lañ doon jàmmaarloo diine yooyu tegul ci xam-xam tegul ci xel ba tax na luñ gis lu wuuteeg li diine ji wax rek ñu ne waa diine ji kon loolu ay jaaxle topp na xam-xam rawatina xam-xam jural leen nag avancement ak développement boo xam ne dañ ko gis moom gis nga développement bi ak technologie bi yëpp xam-xamu ko jur ñu ne nag léegi kon nañ fa bàyyee dégg nga am ñee nga xam ne moom li ñu wax tegul ci xam-xam tegul ci lu leer tegul ci xalaat yu wér jàpp na xam-xam bi waaye loolu lépp ba tey bokkut ak lislaam ñoom ñàkk xam lislaam ba tey kon moo leen kii loolu lu am solo la moo tax kon ci lislaam it ñi nga xam ne ñoo jàngale diine bi ni gis naa loolu mat a bàyyi xel mooy fexe ba xam ne lislaam dafa dëppoo maanaam lislaam dara lu ci juyoo fi ne xel ak li am ni bokkut amut bopp ñaar la ak kitaabul manzuur wala kitaabul mastuur kitaabul mastuur mooy alxuraan kitaabul manzuur mooy mboolem adduna bi li muy gis lépp rek ñaar yooyu duñu wute ndax ci kenn lañ jóge muy sunu borom tabaaraka wa taala waaw xalaati doomu aadama yi nag moom adduna maanaam xam-xam mën na ko wedd ëllëg waaye lislaam ak li wér di alxuraan masal loolu ak xam-xam du ko wedd mukk ñooy ànd toujours loolu lu ci am solo la maanaam ku mel ne kii ma tuddoon léegi Anthony Flo moom nga xam ne bi mu demee ba gis ne yàlla am na waaye dugg ci benn diine par yàlla mu faatu kooku masalan diine yam fa dendal yooyu moom la yàgg a daj ci moom ay christianisme ak yahuud ak yu dama naan yooyu moom la ko yàgg a daj bi dina ci téere ba tey yooyu moo tax mënu caa dugg waaye xamul lislaam ba tey te amut maanaam bi mu ko xamee bi mu bindee téere boobu 2007 egal 2008 la faatu nga xam ne moom gis na ne yàlla am na moom waaye xamul jenn diine ju mën a dugg ndax diine yam dendal ne ñëpp ay diine yu yàqu la yoo xam ne ànd fa xel kon maanaam ci diine moom gis naa képp koy jàng wala nga koy jàngale faw nga bàyyi ci xel wàllu boobu mooy li nga xam ne dafa dëppoo xam-xam bu wér ne lislaam moom du juyoo mukk ak li ndax boroom adduna bii nii moo fa wàcce alxuraan ñaar yooyu duñ juyoo mukk ñaar yooyu duñ juyoo mukk su ko defee nag yàlla dana toogaa nag jamono yi ñu jëm moom jamono yi ngëm la moom insha allah ca kanam tuuti ndax maanaam doomu aadama dafa dem ci njobbaxtanu xam-xam daanaka xam nga ni ma ko waxee léegi Occident muy tubaab yi biñ demee ba weddi église ba wuti xam-xam mboolem lañ jàppoon ne moo sos mbir yi lu ci ne buñ demee ba àgg ci dañuy gis ne loolu am na nekk ci ginnaaw ci gàttal rek ñoom dañoo jàppoon ne tey misaal xam nga lépp loo gis ci adduna bi ay fepp ko composé tey weñ gi nga gis ni ay fepp moom ne atome dara lañ ko tuddee ñoo ko composé daraat yooyu nga xam ne moo dajaloo ba nekk weñ gi wala mu dajaloo ba nekk xeer wi wala mu dajaloo ba nekk dégg nga am dénk wi daraat yooyu ñoo mujjoon jàpp ne moom madde boobu dégg nga am moo sos lépp fekk madde boobu itam dem nañ ba gis ne moom it ci biiram am na yu jane kon yoo ay électrone ak ay neutrone ak yu demee noonu élément yi cane ca biir yooyu daanaka boo duggaate ci biir am na yu cane kat nga xam ne cosaan la daanaka xeetu courant lay doon wala électrique boo xam ni moo yore bi nga xam ne mbir mi daanaka tegul ci dara ak monsieur daanaka fi ne te jëmmi dara boobu vide daanaka moo jëpp biir ko dégg nga su ko defee nag loolu it ba tey moo leen di jaaxal mooy yooyu amuñu xel te ay matériel rek la kon yooyu moom mënuñoo jur ak dund benn mënuñoo jur itam lu mel ne xel ak xam-xam yii nii ak li nga xam daa tegu ci ay xam-xam ak i xalaat ak ay information loolu mënu koo jur ndax loolu mooy mujj delluwaat leen ci ngam insha allahu taala am na benn xam-xam boo xam daanaka ba mu ci tuddee waaye moom moo wëlbati xalaat yi ñuy wax matérialiste yi te ma ñuy wax physique wu quantum ñu ko xeet physique mooy li ñuy wax physique ci tubaab yooyu nag duñ ko jàng suñu daara ji waaye yu am solo la maanaam xeeti xam-xam yooyu daara bu ko solo
léegi nag bu dee ci arab yi bind nañ ci ay téere mën nga ci gëstu waaye yooyu day tax nga yewu ci mbir yi daal yi xaw yi am ni ak yi xew nga xam ne moom boo ni sëpp marché woon bëgg a jëm ci weddi ngir topp seen bànneex wala dara yow it waaw nga mën nga def ci gëm yàlla subhanahu wa taala kon xalaat daal ak jëf lu xalaat lu am solo la lu am solo waaye nag dafa aju nga jaare ko ci yoon bu baax mooy dëgg rek itteel la ak gëstu dëgg ba pare itam moom bu dee noonu jullit moom